salaamaaleykum mbokk yi saxoo topp seen émission sunu yaakaar amaat nañu mbégte dellu si waat fii di jiite rek di nuyoo ñëpp ku ci nekk si turam ak si santam di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan tamit ñi nga xam ne dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp bu ñu jóg delluwaat seen yëngu-yëngu amaat nañu mbégte teewaat fii ngir wéyal jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci téereb Màcc te mu bokk ci injil tey nag ñu ngi si Màcc saar ñaar fukk moom la ñu fas yéene jàng di léebu baykat yi ñu jël ci waxtu yu wute noonu nguuru yàlla aji kawe ji dafa mel ni boroom kër bu génn ci suba teel ngir jël ay liggéeykat ndax toolu reseñam mu juboo ak liggéeykat ya ca bëccëg posetu denariyon door leen a yebal ca toolam ci yoor mu génn gis ñeneen ñu toog ca penc ma te liggéeyuñu mu ne leen dem leen yéen itam ca tool ba te dinaa leen fay lu jaadu ñu dem ca mu génnaat ci digg bëccëg ak ci tisbaar defaat noonu mu génnati ci tàkkusaan gis ñeneen di tendeefal mu ne leen lu tax ngeen yendoo tendeefal te liggéey ju leen ñu ne ko kenn jëluñu mu ne leen dem leen yéen itam ca tool ba bi nga xamee ne timis jot na boroom tool ba ne jëwriñ ya woowal liggéeykat yi te fay leen seen bëccëg tàmbali ci ñu mujj ñëw ba ci ñu jëkk noonu ñu mu mujj jël ci tàkkusaan ñëw ku nekk jot posetu denariyon gannaaw ga nag ñu mujje jëkk jël ñëw yaakaar ne dinañu jot lu ëpp loolu waaye ñoom itam ñu jot ku nekk benn denariyon bi ñu ko jotee nag ñu tàmbalee ñaxtu ci boroom kër ga naan ñu mujje ñëw benn waxtu rekk lañu liggéey ba noppi nga yemale leen ak ñun yenu coono bëccëg bi ak naaj wu metti wi waaye boroom kër ga ne kenn ci ñoom sama waay tooñu ma la ndax juboo moo woon ak yéen ci benn denariyon kon fabal li nga moom te dem su ma bëggee fay ku mujj ñëw li ma la fay yow ndax sañu ma def ak sama alal li ma neex walla ndax danga am kiñaan ci li may yéwén noonu ñu mujj ñooy jiitu ñooy mujj Yeesu xamle ne ñetteel bi yoon dina dee dekki gannaaw loolu Yeesu di dem Yerusalem ànd ak fukki taalibe yi ak ñaar noonu mu wéetoo ak ñoom di leen xamal ci yoon wi lii ñu ngi jëm Yerusalem te dees na jébbal doomu nit ki saraxalkat yi yu mag yi ak xutbakat yi dinañu ko àtte teg ko dee jébbal ko ñi dul yawut ngir ñu ñaawal ko te di ko dóor ay yar ba noppi daaj ko ci bant waaye sa ñetteelu fan ba dina dekki lii doomu sebede yi ñaan Yeesu ci kaw loolu doomu sebede yi ànd ak seen ndey ñëw ci Yeesu ndey ja sukk di ko ñaan ci lenn Yeesu ne ko loo bëggoon mu ne ko dama bëggoon nga santaane ne boo nekkee ci sa nguur sama ñaari doom ñiy toog ak yow kenn ci sa ndeyjoor ki ci des sa càmmooñ Yeesu ne ko xamu leen li ngeen di ñaan ndax mën ngeen a naan kaasu naqar bi may naan ñu ne ko mën nañu ko Yeesu ne leen ci dëgg di ngeen naan sama kaas waaye toog ci sama ndeyjoor mbaa sama càmmooñ du man maa koy maye waaye sama baay moo koy may ñi mu ko waajal bi nga xamee ne fukki taalibe yi dégg nañu loolu ñu mere ñaari doomi ndey ya waaye Yeesu woo leen ne leen xam ngeen ne ci xeeti àddina njiit yi dañuy leen di dóor yetu nguur te kilifa yi dañu leen di noot bu leen mel ni ñooñu waaye ku bëgg a nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga te ku bëgg a nekk njiit na nekk seen jaam ndaxte noonu la doomu nit ki ñëwee du nguur ñi nekk ay surgaam waaye muy seen surga ba joxe bakkanam ngir njotug ñu bari Yeesu faj na ñaari gumba gannaaw loolu Yeesu génn Yeriko te mbooloo mu bari topp ko fekk ñaari gumba toog ci wetu yoon wa bi gumba ya déggee ne Yeesu di jaar ñu daldi yuuxu ne ko sang bi yow sëtu Daawuda yërëm ñu waaye nit ña gëdd leen ngir ñu noppi teewul gumba ya gën a yuuxu naan sang bi yow sëtu Daawuda yërëm ñu noonu Yeesu daldi taxaw woo leen lu ngeen bëgg ma defal leen ko ñu ne ko sang bi na suñu bët ubbiku noonu Yeesu yërëm leen laal seeni bët ñu daldi gis ci saasa topp ci moom kon lu ñu mën a tënk rek ci saar ñaar fukk bu Màcc bi mooy ne gisoon nañu ni Yeesu doon waxe taalibe yi ni di ñu ngay dem Yerusalem te foofu dina fa sonn
dinañ ko àtte teg ko dee jébbal ko ñu dul yow ñu toroxal ko dóor ko ba noppi daaj ko ci bant waaye moom dina dekk si ñetteelu fan ba. gis nañ tamit léeb bi nga xam te ni Yeesu jëfandikoo woon na ko di baykat bi bëggoon ñu góobal ko toolu résiñam mu jël ay liggéeykat ci waxtu yu wute ba noppi ñoom ñëpp mu yemale leen fay mu jàngale foofu rek ni ñi jiitu ñooy mujj te ñu mujj ñooy jiitu ji. donc gis nañ tamit ni Yeesu ni mu continué woon di wane yërmande ci nit ñi nga xam dañu amoon ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram doon dem ci yoonam ay gumba dogale ko di ko ñaan ngir mu wéral leen. taalibe yi sax ñu ngi leen doon gëdd naan leen noppi leen waaye gumba yi wéy di sax di yuuxu rek naan yow sëtub Daawuda bi yërëm nu. noonu Yeesu laaj leen lan ngeen bëgg lu ngeen di xaar ci man ñu ne ko dañoo bëgg gis mu defal leen li nga xam te loolu lañ ko ñaan. kon fii la ñuy yam tey sunu gëstu bi sunu jukki bi ci téere Matthieu saar 20 di leen gërëmaat di leen sant di ñaan leen rek leen ni mën ngeen ñoo bind wala ngeen jokkoo ak ñun su ngeen ko bëggee ci numéro yooyu ngeen di gis wala ngeen bind seen i laaj wala seen i xalaat ci suufu njàngale yi nga xam te ni moom la ñuy def di ñaan yàlla mu barkeel leen ñu ngi leen di jox dox daje ay bés yi di ñëw ci yeneen jukki jërë ngeen jëf.